Cheikh Ahmadou Bamba muxaafidun wa mujaddid muxaafid mujaddid baat boo xam ne dañ koo leeral tudd ko waaye bokk na ci charte mujaddid li ñu tudde mujaddid faw mu nekk muxaafid lu tax waliyu malaayika du ñëw ci moom mukk indi tashriix bu bees maanaam indi yeneen yoon ndax nu mu mën a toll bu amoon ci baatin daraja yonentit suñ boroom yónniwu ko ci bindee fi yonentu tashriix kon bu dikkee faw mu nekk mu xaafis soog a nekk mujaddid kon mooy lan mujaddid baat bi ci boppam tekki yeesal ku nekk dégg nañu ne diine nanguwul gan maanaam lu ci bokkul kenn du ko ci dugal kon jar naa leeral mujaddid mooy lan xamoon nañu mujaddid ba lim ko ñu sukkandiku ko ci xadis boo xam ne dañu ne muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bépp boo xamee ne ab xarnu teru na maanaam téeméeri at bu tàmbalee ca gàddaay ga suñ boroom dana tànn jëmm joo xam ne doomu aadama lay doon di jullit chargé ko mission wu mu beesalaat diine ji beesal gi lañu bëgg a waxtaane na mu demee ak fu mu dalee ak fu mu yem ak lan gan beesal la ñu lim ay nit ñoo xam ne xamoon nañ leen ñu di ñu dikk beesal diine daañu di wax ne ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz moo njëkk doon mujaddid ci téeméeru ñaareel bi gàddaay gi amee téeméeri at bi ci topp bi muy tàmbali Omar ibn Abdul Aziz la ñu wax ne mooy beesalkatu téeméer boobu bi ñu ca jógee beneen téeméer bi ci topp ku ñuy wax Abul Hasan al Ash'ari ñeneen ci ulamaaw yi ne ibnu Surayj la muy werante waaye ñi ëpp doole wax dañu ne Abul Hasan la bi mu ci jógee bi ci taw di ñetteelu mujaddid bi di lu ñu wuute mu di ñii ne al Baqlaani la ñi ne as Suluki la ñi ne al Isfirayini la bu ñu ci jógee mujaddidu téeméeru juróomeel bi kenn amu ci werante nee ñu limaamul Ghazali yi Abu Hamid Muhammad bin al Ghazali dégg ngeen Sëñ Tuubaa di ko cité lu bari ci bindam ñooñ ñëpp ngir bala nu ak ci Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu nu laal tuuti ci seenu melo def ko muqaddima ngir ittewoo leeral tajdiid ak seenu tajdiid fan la tajdiidu Cheikh Ahmadou Bamba wuuteeg ñoom loolu yóbbu nu ci nu waxtaane kenn ci ñoom ku mu doon ci ñoom te gàttal ko suñ borom tabaraka wa taala di boroomu mbir yu bari yu yemul fenn yu nëbbu làqu ci biir mbindeef yi mu bindee nit ñi bindi yu wuute ñu wuute ci ay amzija moo di misaaj tempérament wuute ci deret wuute ci bind wuute ci xalaat ba ñu ne nit ñi lu dul bopp yi jëm kaw ak loxo yi lang rek la ñu nuroo li ci des lépp dañ koo wuute nit ñi ni ñu ëppantee ay fan nga gis ku juddu dundul senn saa faatu nga gis ku dund téeméeri at ak juróom fukk nga gis ku ñàkk wërsëg ba amul dara gis ku mën a dundal fanweeri junniy nit ba muy dee gis ku juddu di ku tuuti gis ku juddu di mbër nga gis ku ñaaw gis ku rafet gis ku baax gis ku bon gis ku ñuul gis ku xees kenn ku nekk ak la la saf kenn ku nekk ak la nga itteewoo ku nekk ak la nga jeexal sa dund ku nekk ak ba nga jógee wet ga nga jëm loolu lépp di xikkamu yàlla boo xam ne li tax mu dugal ko ci jaam ñi ni yenn yi bare te wuute te ëppante kenn ku nekk mu sàkkal la fa nga jëm ak fa ngay jaar loolu la tax mu am ñu mu tànn ci biir jaamam ñi teg leen yenn boobu ñu tuddee tajdiid nga xam ne ñooy mujaddidoona yi nga xam ne kon ni mbiri suñu boroom wuutee ni mu dajalee lépp ci lislaam ci zahir ak ci baatin ñi dugg ci lislaam ñëpp kenn ku ci nekk am nga yoon wooy jaar kenn ku ci nekk am nga noo gise lislaam ak noo ko jàppe am na lislaam it am na nu mu la jàppe ak nu mu la gise wuute googu ñu wuute kenn ku nekk mu mel ne benn échantillon nga boo xam ne dangaa bokkoon ci
ay milliards yi nit yoo xam ne kenn rek la ca yàlla tànn indi ko ci àdduna kon kenn bokkul ak sa moroom dara loolu di xikkamu yàlla bu mu def ci biir mbindeef yi loolu moo mën a tax àdduna bi mën a wéy mën di dox lépp lu ñu aajowoo ñu am ñu fa taxawe di matal loolu lépp loolu moo tax àdduna mën a wéy xukamaa yi nee ñu bil adli qaamatil ardu wa samawaatu asamaan ak suuf ci équilibre la leen yàlla taxawale équilibre boobu doomu aadama am na ci participation ak nam ko ci amee daan ko waxtaane ci biir conférence bi insha allah yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne kullun muyassarun lima xuliqa la kenn ku nekk yoon wa tax ñu bind la dëkk ba nga jëm suñ boroom def na ci na mu toggalee sa yàpp ak sa deret ak sa yax ak sa xol ak sa yuur muy ku war a jaar ci yoon wi rek te waru koo jàdd dikk jëm ca dëkk bee rek te du ko mooy mukk loolu lépp aju ci turi suñu boroom yi nga xam ne dafa bari ba mënuñu koo takk ñu def nañ ko juróomi junni séddale ko ci yonent yi wéy séddale ko ci téere yi ñu wàcce ba indi ci alquran téeméer yoo xam ne juróom-ñeent fukk beeg juróom-ñeent feeñ na benn bi nëbbu ñu indi benn boobu nga xam ne moo ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenteel séddale ko ci mboolem lamiñ wu mu doon nga xam ne borom basira dana xam bu mësula dégg ku wax lan bokkul ak turam bi mu nëbb nga xam ne du melo mooy tur mu tudd dëgg nga xam ne boo ko tuddee day dal ci jëmmam ju sell ju tedd ja ju màgg ja ni marto di dale ci dékk nga xam ne loo ca ñaan suñu borom def ko fi saasi boo loo ko ca woowee mu wujji la fi saasi boo taxawoon dogu ci tudd ko jant bi daal nga jublu ci jant bi taxaw mu dal di taxaw fi saasi